deuxième thème bi Sonko ak RTS man vraiment Sénégal non xam nga yàlla dafa c'est important parce que naafeq yi Macky Sall nag côté boobu nag moom bravo laa ko ciy wax ñu dëng ak ñu jubadi ñëpp ak naafeq yi nekk ci réew mi yëpp mi ngi leen di wane. Sonko ci la bokk ndax acte bu mu posé nga gis ni ko nit ñi commentaire boo xoolee xam ñi ci naafeq ñi ciy waxkatu dëgg. xam nga man le problème est très simple ku mu neex am nga droit bañ Ousmane Sonko bay guitare sa biir am nga ci droit pour droit le plus absolu chacun est libre te liberté la nga ne kii dama koo bañ dama ko bëgg a rey sa liberté la waaw mais liberté boobu ñu la nangul yow boo dee gor dafa jafe nag boo dee gor nangul beneen liberté boo xam ne kooku dafa ne moom doxalinu Ousmane Sonko neex na ko parce que Ousmane Sonko n'est pas hypocrite li mu sentir lay wax amaana mën na la neex xayrul mën na la naqadi xayrul bu la neexee nga ne ànduma ceeg moom c'est ton droit le plus absolu mais et l'honnêteté et la dignité de reconnaître à d'autres personnes ñu am ci beneen lecture Ousmane Sonko ba mu duggee ci langue politique ba léegi li mu sentir ak stylam noonu lay demee yow nag bu la neexee loolu neexu la nga dem seeti li la neex nga nekk ci am na droit ak liberté totale ne micro RTS sa xaj am na ci droit Sénégal xam nga lu fi métti mooy yow dañ lay saaga di la wax yëpp te yow ñu ne non bul tontu xam nga yow naafeq yi nag surtout non bul tontu xam nga man nee naa leen bu ma kenn woowati ci yooyu voilà ku ma ci woo dama lay wax naafeq nga kon boo ko bëggul dégg rek bu ma woo am na droit moom ne micro RTS teg leen ko teg ko fule te mu nag am plus mais des multitudes de raisons pour que am comportement boobu avec la RTS je suis désolé balaa yuy ñëw sax ci RTS kuy waxal yàlla te yàlla tax te doon naa féq xam nga ne Ousmane Sonko bu yaakaaroon lu toll ci tarfatul ay ni ci presse bi carrière am politique am jeex na bu yàgg ñu waxante dëgg lan la ñu bindalul Ousmane Sonko ba sànq ba tey lan lañ ko bindalul ci lu ñaaw lan lañ ko waxul ci lu ñaaw moo tax ñu bari bu ñuy wax mën na leen ku xool ci Ousmane Sonko mën a muñ lépp lan lañ ko bindalul ci lu ñaaw lan lañ ko waxul ci lu ñaaw lan lañ ko inventelul complot bu état bi def yëpp manœuvre bu état bi def yëpp ci presse bi la jaar waxuñu woon fi na Tulay Ewel moo financé campagne am feni kete mu nekk à la une d'un journal ay site internet reprendre ko nañ waxante dëgg rek te yàlla tax bu kenn naa fiq vrai ou faux salafiste violeur te ba léegi le présumé innocent ndax dossier bi tant que atte wuñ ko ba atte na il est Ousmane Sonko bu waxee discours am au lieu ñu jël intégralité discours bi non dañ ciy coppi waaw léegi damaa bëgg télé yeeg rajo yeeg journaux yi nga xam ne ña nga wax ne waa Ousmane Sonko dafa wax ci Casamance duñu wax néewu jàmbur yi nga xam ne état Sénégal mi ngi leen jël en otage bañ leen joxe doo dégg mukk ju presse bi wax ci xanaa ñun ñi nga xam ne su ñun newu ci
jamais dinañ def nag ay plateau spécial woo ay pseudo expert ku nekk yor sa làmmiñ di woo laalo nag ratax bandang am indi fii dugal fii du dugal fii te au lieu ñu am honnêteté jël intégralité mi ngi mel ni bii mu mujjee def ñoo na jël intégralité discours bi yëpp déglu ko déedéet dañ ciy dagg xam nga loolu c'est une volonté de nuire looluy dëgg moo tax bu yaakaaroon ci presse mais Ousmane Sonko da doon def interview ci journal ba pare journal interview du génn wala mu def interview ba pare ñu censure ko li ma xam ci loolu dafa bëri dama ci xam lu bare xanaa tey jii la Ousmane Sonko nekk un bon client mais baa mu tàmbale kenn bugg ko woon jël xanaa man ma daanaa ko jël man muy tête brûlée parce que nee naa leen ni dañ jëlee Macky Sall muy wax ak keneen lu tax kii duñ ko jox mu kàddu mu wax Sénégalais yi ñooy décider c'est pas nous de décider ou de censurer quiconque mais complot bu état bi def yëpp te xam nga lan moo doy waar ñiy toog di xas journalistes yi wax Ousmane Sonko mais ñoom lan la ils sont payés pour insulter Ousmane Sonko da leen di fay pour ñu saaga Ousmane Sonko c'est ça la vérité mais ñoom ñu am ñàkk jom ñu leen di fay ñuy saaga Ousmane Sonko ba pare ne keneen warul wax ci Ousmane Sonko wala kii dafa farak Ousmane Sonko mais gis nga il faut qu'on arrête ça wax naa leen luñ fi lal ci ay fen ñu lalle ko ci kaw dëgg jamais un homme politique n'a été traîné dans la boue comme Ousmane Sonko dem nañ ba jéggi ko dem nañ ba jéggi Ousmane Sonko léegi xam nga fa lañ yem ci yaayam ma nga xam ne ma nga toog Ziguinchor politikul waxul yeyul yàbbi baayam bu génn àddina waaye yéen a ngi imaginer rek benn instant xam nga yomb na ñu jël benn boy mu ne extérieur jàpp papay président Macky Sall wala yaayu président Macky Sall di ci wax naka sudul noonu yéen a ngi koy imaginer ban effet la def ne dañuy riposter ndax lu ñu réfléchir leen ke benn xale bu toog kenn xamu ko muy wax ci yaayu président Macky Sall ba mu génnee àdduna maa ngi fa woon doon ko jaale papam di ci wax est-ce que dina rafet mais non pour faire mal moo tax ñuy wax heureusement sa mère est stoïque et solide te loolu c'est peine perdue dafa mel ne li ñu ko def yëpp dafa gën a yokk bësam xam nga lu ëpp baaxul excès bi ñuy demee pour yàq Ousmane Sonko dafa def effet boomerang dafa dem ba sénégalais yi dañuy yëg ba ci yàgg yërëm ko ba sax bu nekkee ne am nga loo wax amaana sax mu nekk dëgg gars yi léegi dañ ciy douter il faut être intelligent Ousmane Sonko fait perdre des personnes Ousmane Sonko lii Ousmane Sonko a menti sur l'affaire Adji Sarr affaire Adji Sarr nee naa leen jarul yàkkamti dossier bi Mame Diallo moo ko yor attends maam mooy convoqué nit ñu convoqué après bu ñu waree dem procès où est le problème quelle est la responsabilité de Adji Sarr ou de Sonko ci dossier bi kenn mënu ci dara c'est la justice qui doit trancher et la justice c'est le doyen des juges mais am na ñoo xam ne nag xam nga tu sais Ousmane Sonko fait vivre des personnes pour ñu fayeeku il faut ñu bind ci Ousmane Sonko chaque jour xam nga dama daan wax ne Ousmane Sonko mën na tontu dara loo wax ñu wax la oui Papa Alé moom Ousmane Sonko léegi sama yónni wu ci dama ca war a wax laa ciy wax mu jeex takk et puis c'est tout voilà tey nga jël RTS ma daanal Ousmane Sonko doog a ñëw ci RTS xam nga Ousmane Sonko il ne peut pas compter sur la presse pour quoi que ce soit parce qu'il est convaincu, persuadé, les Sénégalais le savent que la presse est contrôlée par le moom c'est l'homme politique le plus présent mu dem rabattre ci réseaux sociaux yi xale yi dugg fa da loolu leen ko doon wooyee candidat des réseaux sociaux il sort 3e ku mën na def coow li waru bëri ku mën na def tekkiwul dara sur 30 communes il prend les 22 ku mën na def
parce que nag politique loolu la compte ay xob la c'est pas par ta capacité à insulter ou sa capacité à dire du mal que la ñuy wax ne tu es un bon policier xam lan la la jàpp un vulgaire saltimbanque point barre. léegi ñoom am nañu droit saaga Ousmane Sonko mais kenn amul droit wax la wala ñuy def terrorisme médiatique man bokkuma ci man moom lépp loo leen wax maa tey et puis c'est fini et puis c'est tout reconnaître leen ko courage am ak engagement am sénégalais yi ñooy atte bu ñu demee ci mbañ gàcce sénégalais yi tànn ku leen neex tey jii il n'est pas candidat parce que éliminé na liste titulaire nationale bi pourtant il se donne corps et âme pour le triomphe de la liste de Yewwi fu ne ma ngi fay darte léegi nag ñu ñëw ci RTS Sonko def lu muy def ñu def ko affaire d'état oui Sonko la mu def Sonko ku nekk di négocier wu di wax nit dafa war am fulla ak fayda ci boppam RTS amuñu benn mérite sunu alal même les télévisions concurrentes dañuy jox xaalis RTS parce que dañuy fay facture courant am na redevance bu ca nekk dañuy fay RTS gënul 2S gënul TFM gënul Walfadjri gënul dara suñuy milliards la ñu jël di ko jox RTS liggéeyu ko milliards c'est l'argent du contribuable la ñu jël di ko jox RTS mu nekk une télévision publique ñëpp war ci am accès mais au nom de quoi la RTS ne se souvient de l'opposition qu'en période électorale parce que sax loolu dañ leen ko exiger c'est pas la première fois la may wax Seydou Gueye xam na ko Racine Talla xam na ko jour bi Macky Sall di recevoir les leaders politiques là ci Covid bi Sonko ba mu wàccee bañ ko tendre micro dafa tooñ ko de na ko lii ban télé la mu ne ko RTS mu ne ko yéen vous là vous n'existez que pendant la campagne électorale Racine Talla di guuxi lex ak di dindi lex RTS Abdou Diouf Abdoulaye Wade c'est la même chose Macky Sall ñëw na joggati ko c'est encore pire avec Racine Talla looluy dëgg ku waxul dëgg wax fen Racine Talla normalement si on était dans un pays sérieux un état sérieux avec un président sérieux dem na retraite depuis 2018 ma ngay sàmmi ay nagam dem ci ay toolam c'est la catastrophe à la RTS ay Babacar Diagne sax a tane woon parce que daanan jouer le jeu affaire un peu de fumisterie mais Racine Talla dafa toog ne moom RTS sans gêne télé bu ñëpp bokk nga ne opposition ba du fa wax émission plurielle bu ndawaan yi bi fa amoon sax censuré jamais au plus grand jamais nga dégg opposition bi wax à la RTS nee na c'est son choix personnel de ne pas couvrir les activités de l'opposition moom moo taxaw ne ce choix personnel la Racine Talla ne du couvrir les activités de l'opposition pour une télévision publique financée par l'argent du contribuable. C'est même des idioties que de dire que j'ai choisi de ne pas couvrir les activités de l'opposition pour une télévision publique. On espérait avec Racine Talla parce que c'est un grand, c'est un esprit qui était alerte, mais nous cannibaliser complètement la RTS. RTS fait chaque jour. Encore que il faut qu'on arrête de faire l'amalgame.
RTS ay journalistes yu brillant rek a fa nekk yu aay yu xam seen métier xam luy professionnalisme xam luy éthique xam luy équilibre l'information xam luy déontologie ma xam leen bu baax ñoo xam ne dañoo aay correct mën seen liggéey mais quand la tête est pourrie loo ci mën ne nii mooy xam man maa choisir na opposition du fi wax waaye yow di nga amee choix ne opposition di wax ci toi ci télé noonu la Sonko amee choix xool micro yi ne leen seppi leen ma RTS sa xaj tegal ma ko fële am na ci droit c'est son droit le plus absolu droit bi nga am yow ne doo couvrir opposition bi droit boobu lañ am tim pour wala la on n'a pas besoin de la RTS pour ñu dégg ñu wala pour ñu xam lan la ñuy def la preuve waxul RTS et après chaque jour boo duggee ci réseaux sociaux yi mi ngi toj ndax Ousmane Sonko l'activité yi mu def yëpp mi ngi toj il n'en a pas besoin il n'a pas besoin de la dégg naa ma wooy wut buzz RTS nga koy wute rien tous les soirs wala rajo télé Macky fa nga koy wute quand même Sonko mu neex la nga bëgg ko mu bañ ko yow mi ko bañ sax di nga bind ci moom wala di nga wax ci moom parce que c'est une existence une identité politique mënoo ci dara liberté bi nga am ne de man duma génne duma wax opposition bi liberté boobu tamit la opposition bi am dégg ñu wax ne way na wax opposition bi ñu bokkate Sonko boppam la wax teepi beneen coup lañ naroon def gisoo bu Sonko waxoon ba pare bu ñu waxee ne temps de parole dañu ñëw taxaw ne oui étant donné qu'il n'est pas candidat nous ne pouvons pas diffuser cette partie sale coup li ma leer mooy communiqué bi RTS def am na journaliste yu ci d'accord parce que gis naa ay anciens yu bind nañ xoolaat suñu taxawaay nañ xoolaat suñu doxalin et puis je vais vous dire ce n'est même pas pertinent de montrer Macky Sall parce que day dem ba nga xam ne support bi mooy bon le support de communication devient nul doo amati benn efficacité xam nga lu tax je me rappelle 2S 4 avril dañ leen toog réunir rek à RTS ñu ne ñoo ñu jox signal ba jour ba ñu jox signal bu bon bañ dem ci ki yor affaire communication bi signalé ko pour waa RTS défilé 4 avril lu ci jar xëccoo défilé 4 avril lu ci jar xëccoo 4 avril émission boo gis ñu ci def propagande Macky Sall da day dem ba par exemple un gars un ami comme Omar Nying il est très bien percutant pertinent mais day dem ba nga xam ne bu jëlee sax nit gars yi dox na comme RTS la lu ko neex rek la koy laaj alors que xam naa Omar Nying il est honnête intellectuellement l'opposition est quasiment interdite d'accès à la RTS ay wut buzz le ridicule ne tue plus dans ce pays quoi vous devez pas te la violence des propos de Racine Talla rek wane na amertume bi nga xam ne moom la dund je suis désolé grand Racine yow xam naa la bu baax jantal grand nga woon xam nga lu la dal je sais pas c'est le pouvoir aussi la RTS regorge des journalistes talentueux yu ay yoo xam ne respect ngay am pour ñoom léegi RTS lan la rien tous les soirs la ñuy wax wala rajo télé Macky ay milliards la ñuy sotti biir RTS nañ def audit bi xool tey ji gestion Racine Talla syndicat yi ñoo koy décrire ne c'est catastrophique Brejnev lañ koy wooyee dictateur fini syndicalistes yi dañ leen di persécuter menace de mort agressé leen syndicalistes sax problème RTS buñ koy wax da ci beneen télé lañ koy waxee duñ ko waxee ci RTS avec Racine Talla on se soumet ou tu es démis looloo fa am ñi nga xam ne d'accord nag moom mu teg leen ci ruq ba sànni leen fa de pourtant ils sont pertinents ay obligé la bëgg pour am kuuram
c'est dommage avec li mu regorger ci ay talent comme Pyongyang comme Corée du Nord man dama ragal sax ne benn jour dina ne képp kuy présenter te journal boy wax ci Macky Sall na nga joy oui le président Macky Sall le plus grand président du monde joy envers yoy avec sa charmante épouse Marème Faye Sall son fils adorable Amadou Sall xamna loolu lañu mujjé RTS dem na ba créer syndicat des professionnels de l'audiovisuel public pour contrecarrer Synpics nañ audit RTS nañ audit RTS ñu xol APR rek lañuy wone activité RTS a Sonko nak am fu la jël sen micro tek fele yeen do la wone activité opposition campagne ba campagne ngeen di doga xamne yaay une opposition au Sénégal quand même gis nga bo len ko don jaxase sax da fay neex quoi au moins ñu gis APR fi gis day neex mais ngeen di wone ben télé gaay ni zappé dem sétadi TFM wala 2S wala sétadi lenen hein communiqué conseil des ministres goudou sauf voilà CNRA mom duma wax waxam mom CNRA mom mënul dara ci kii bi